Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. sëriñ bi jàll teg ci irshaadun wa ifaadatun wa tarbiya ne ko lii ak gindee la te njariñ la te it ak yare la mooy lii ma lay bëgg a wax ne ko maa ngi lay dénk na nga taqoo julli juróom di ko matal ak la jàppande ci yow ci ay naafila xeeti nawaafili daal gannaaw boo matale julli juróom yi kem sa kàttan na nga koy defee noona kem noo ko mënee ak na mu jàppandee ci yow ne ko maa ngi lay dénk it say wax na nga koy néewal lu may loo xam ne njariñ la wa bi taqlilil kalaami illa fi ma yanfa lu dul njariñ daal mën nga caa noppi ne ko maa ngi lay dénk it képp koo xam ne boo àndee moom dalay ñoddi jëmale ci lu araam ba lu ñu sib kooku na nga tàqali ko ak moom bul ànd ak mukk koo xam ne dalay ñoddi jëmale ci lu araam ba lu ñu sib wa alayka bi mufaaraqati man yajurruka ilal xaraami wal makruh ne ko sa yaari waajur na nga ànd ak ñoom àndin wu rafet na nga tegginu sa digg ak ñoom ak képp koo xam ne jaxasoo nga ak moom rek ku dul say waajurit na nga tegginu sa digg ak moom ànd ak moom àndin wu rafet wa ta'addab mahal walidayn wa maha kulli man xaalatta ne ko na nga xam ne day teggin mbir mu génn rek du rafet mbir munta rafet mukk bu ca teggin génnee fa innal adaba huwa alladi la yaxsunu shay'un duna. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.